asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa ak du nuyu sama sëriñ notre responsable moral daaytu Moustarchidine Moustarchidaty muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla na yàlla génne ci barke yonent bi tey ñu ngi fii si école de lutte Balla Gaye ñoo seet si ki nga xamante ne moom mooy ndigal en route vers le 16 février ci diggante ki nga xamante ne moom mooy ndigal ak Bulldozer Lac Rose ak Liss Ndiago Ama Baldé Franc ndigal nag dañ koy bàyyi mu ne bokk internet di koy suivre à travers Kewel loolu xoolee ci la. Fallou maa ngi lay fay bu baax di sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu waajur bu baax a baax di nuyu waa Kewel Info yëpp di nuyu fi ma fekk muy waa école de Balla Gaye yëpp di nuyu gaa yëpp membre yëpp maa leen ziar di nuyu nag kilifa gi muy Balla Gaye 2 di ko jox wàccuwaayam bu baax ak ampleur yëpp maa leen nuyu Youssou ñoom Gakou boo yëpp Samba Lobé Mathia Pereira et cetera ñoom ñaa bu ndaw ñi ñëw foofu entraînement salle ba waaye di ampleur yi di nuyu waa école bi yeeg ñëpp mbër yëpp maa leen ziar di jox di nuyu sama papa Diaw waaw borom Guédiawaye kilifa gi maa ngi koy nuyu di nuyu tamit le monument Guédiawaye muy Lirou Diane le monument maa ngi koy nuyu baax Lirou Diane di nuyu suma famille di nuyu suma mbokk yeeg suma xëy yeeg am di jàmm yëpp di nuyu bu ndaw bi ma toogal ndigal bu ndaw di ko jox wàccuwaayam baax a baax a baax. mais est-ce que doo aj tuuti sa casquette bi tamit waaw ak yow man bu dee mën ngay charmer garaawul man kii naa la pare. oui nice aj naa ko léegi. ñu fekk la ci école bi ngay entraînement yi doy waar mais li coow li bari mooy ndigal 1 mois 15 jours la jël Bulldozer ki fi ñëpp bàyyi nga jël. waaw maintenant man lamb mooy sama métier quoi en fait ñu ngi doon ay entraînement toujours quoi te ay lamb pour man lamb 15 jours sax war nañu ko mën a bëri wax dëgg yàlla. waaw lamb 1 mois 15 ponkalum góor moom mënut a pare si 1 mois 15 jours na xoolaat boppam quoi franchement na xoolaat boppam mooy wax dëgg yàlla pare nañ nii bu doon tey pare nañ quoi. woo naa la pourtant. noonu la demee quoi 1 mois 15 jours bari na sax si préparation combat pour man 15 jours rek mën naa see pare combat waaye. 15 jours mais petit empereur yi ñu ngi ñëw si. waaw parce que ñoom ñoo gérer combat bi ñoo ko téye seen loxo di ko gérer. waaw moo tax suñu ma gisee day ñëw toog waay. léegi bëre koo xamante ni macha allah ci bëre ak ci xeex ku soxor muy Bulldozer est-ce que réellement xam nga adversaire bi nga jël. non Bulldozer champion la mais man nag su fekkee fa toll si lamb su ma nee ba Bulldozer doon problème ci man wax dëgg yàlla naa dem delluwaat si pneu yi quoi waaw dem delluwaat xel comme toog rek lamb la nag quoi yàlla mooy maye ndam li may wax chaque jour ñun ndam xamuñ fu mu ne mais wax dëgg yàlla duñu bëri pay kenn na accam dinañ def fulla ak fayda ji si war dinañ ko def ba suñu méegoo dañ xam ne liggéey nañ di dagaan nag ndam suñu borom waxta am nañ si yaakaar bu baax a baax mais quant à Bulldozer mën na ne lii mën na ne lamb wax dëgg yàlla fi ma jaar ci lamb bëre ñi gën a dansé ñëpp lamb waxul dëgg rek mais du ma ak Bulldozer waaw. mais tey adversaire bi nekk adversaire boo xam te ne gis nga ci lu mu jóge ñu dégg ko ci kàddoom mu ne moo la mën moo la ëpp doole te yow yéen ñaar boo taxawee combat bi du mat 1 minute. non man moom du ma daw bu dee loolu la wax kon loo ma du mat 1 minute parce que man moom wax dëgg yàlla du ma daw benn ñaareel ba moo mën ak mënuma bala ngaa yëpp góor da nga ko war a ñam ba pare waaw le 17 li mu wax danaa ko weddi wala ma dëggal ko waaw. mais yéen ñaar dégg nañ ay xas-xas loolu yu am seen diggante tey loo xamante ne gis nañ kii wax fii mais wax jooju lan moo ko indi. moom la rek parce que mooy suñu signature wala ñu toog si plateau yi mu may xas ma wax ko na ko baal loolu man nag damaa nekk ni ko ku ma wax lu ma tee ndékki dinaa la wax la tee añ ak reer Sénégal nañ bàyyi bu nit tooñee nga fayu ñu jël wax ji bëgg la kaa moomale man du ma tooñ mais ku ma tooñ ma fayu. mais dégg nañ ñu ne li nga ko wax dafa ëpp du ma si jaar mais kàddu yi nga ko wax. parce que lan ma wax la ñu war a dem déglu lan la. lan la la répété na ko maintes fois comme doo jaay si li ma ko wax li ma wax du ma jox sa lan ma wax man tamit muy ndax nettali histoire bi. mais yow sa bos lañ. mais moom daal ba ma ko waxee ba ma ko tontu tey waxaatu te su waxaatu du ma waxaat su waxaatee ma waxaat. est-ce que nekkul loo xam ne yaa kéré. Serigne Saliou man du ma kéré ay wax mais dama ne la lan ma wax ba ma tontu ko mu noppi ma noppi su noppee ma continuer di noppi ñu wax si lamb su continuer di wax si vie privée sama vie privée wax si ku ma doon nag waxuma li may wax nii Sénégal yi laay jox seede man ku ma doon ci àdduna soo ma waxee lu ma téye ndékki dinaa wax la tey añ ak reer ak ku ma doon kon waxuma la ay waxee lamb nañ yem si lamb cadre lamb la nañ yem si cadre lamb isam la wax moo gën ci moom moo gën ci man ndax fii ku nekk mën na laa wax lu ñaaw te xuloo mbalit la ku jot sama moom sotti ko lu la neex moo tax loolu ma ko siy conseil di conseil bépp mbër su nekk signature contrat nañ yem ci cadre lamb bu ko defee man ci cadre lamb laa yem ak moom ndax man ñëpp xam nañ si lamb mas di wax sama comédie ak sama wax ju metti du génn si sëriñu jàmbur du ma ci wax du ma wax si famille jàmbur du ma wax si diine jàmbur man loolu ma ko mas di wax mais moom mu dugg si sama vie di wax ay saytaan ay géejawaay lii wax di cité ay tur quoi ak fi lamb toll voilà léegi looloo ma metti ma wax ko maintes fois mu répété ko 3 fois nag ma tontu ko benn tontu noppi na du waxaat na waxaat li ma enregistré denc ko moo gën a pire li ma ko war a wax ni na waxaat. nga ne li nga enregistré mais Bulldozer moom xamoo ko dana Bulldozer dafa yaru de. Bulldozer lu ma ko wax lu bu dee ay fen lu ma ko si mën a wax bu dee ay fen la yàlla na ma daan lu ma ko wax bu dee ay fen la yàlla na ma daan. d'accord léegi ci loolu ba tey dégg nañ ko mu ne techniquement yaa amoo technique yow da ngay buuxante
ba temps bi jeex. loolu sama wërsëg la loolu la ma yàlla wërsëgalee bëgg kon sant naa si yàlla bu baax na wax leen loolu la nit ki li mu mënul loolu gis nga man mbëri damaa dañoo def di bëri man naag ay entraîné woog ay mënoo loolu su ko mënul nga profité si loolu nga daan ko yow comme daan ko bëgg. waaw parce que dégg nga mu ne yow entraîné woo. moom moo mën a bëri moo entraîné waaye léegi suba na ko waree man li ma mënut na si jaar fa li mu mën moom mu def ko amul problème loolu sama wërsëg la loolu la ma suñu yàlla wërsëg loolu la ma yàlla wërsëgalee ma gunge ko mbër wala ma ñëw buuxante loolu la nu mu ko waxee noonu la ma yàlla wërsëgalee maa ngi sant yàlla baax xeebu ma ko ndax moom maa jiitu ba tey maa ne si kanam moo ne sama ginnaaw ndax moo bëgg a bëre ak man kon man nag lan laay doyee lim am moom bu amee lu mu amul te moom moo bëgg a bëre ak man te bëre ak man a ko taxas yu blessé kenn xamul comme ko seen côté fi dama mujj sax rus damay mujj nga bu photo ak vidéo am barki Seydina Muhammad su ma nee blessé ne ma koy blessé dama génn vidéo ne moo ne kii waruñu woon bëre barki Alxuraan waruñu woon bëre maa ngi mais kon lan moo tax nga jël ko. man ma si man su ma ko jox albaax bu ma ko jox ma ko ñàkk a jël mais man su ma jël ay blessé. d'accord mais le 16 ngay bëre ci combat yi doy waar Ama Baldé Franc coow li bari na roi des arènes génn na de. kii roi des arènes. Modou Lo. yooyu sama yoon ñëw ci man daal Ama laay ñaan ndam maa ngi koy ñaan yàlla may ko ndam kaa sama yoon ñëw si yenn combat waaw. mais tey nan nga déggee ci communication Modou Lo lim ne comme. yàlla xam na déglu ma instant su ma nekkee déglu ay communication xanaa entraîné man damaa tax sama combat bii di déglu communication déglu ma kenn seetaanu ma kenn man su ma xëyee sama bopp laa ne gont sama bopp dem tëddi waaw. Franc Ama Baldé shooting yi génn na noo gisee. di ñaan Ama ndam Ama bu may ne fel bu ma taxee ne bant bale yàlla ko yàlla may ndam yàlla koy may saay yàlla ko yàlla may ndam man foofu laa. 30 secondes yi loolu lépp 30 secondes yàlla si Ama am ndam. mais jàpp ngeen 30 secondes yi Ama mën naa daan. mën na ko daan lamb mën na demee nu ne mais lamb ay 30 secondes yooyu moom ay détails la quoi mais lamb ji moom du yàgg. du yàgg xam nga koy daan mais du yàgg. mooy déggee ñu ne Franc moo gën a pare. waaw waxu sénégalais rek sénégalais moom comme tey ji ma toogee nii ñu ngi gis kii ne parewul ñii ne lii ñii ne laa mais l'essentiel daal yow xamal sa bopp waaw Ama bu tollee si lamb ba war a bëre combat bu toll ne Franc parewul moom affaire am la. beneen bi mooy sa frère sa xarit Sa Thiès dégg nañ Zarko mu ne delawaat na avance bi moom moo raw ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès combat boobu nan ko dégg. loolu dama sama yoon de see bëriwul Sa Thiès daal yàlla ko yàlla may combat bu gaaw mu am ndam incha allah. mais noo gisee combat boobu dégg nañ Zarko fan. neex la woon wax dëgg yàlla combat bu neex la woon moom. Zarko moom combat revanche bu neex la woon wax dëgg yàlla bu neex la woon. jàpp nga ni Zarko moo raw Sa Thiès. non yooyu moom xam nga ko raw quoi. lamb la daal jaadu na Zarko mënut a raw Sa Thiès parce que Sa Thiès da ko daanoon. Sa Thiès mënu laa daan nga tollee raw ko Sa Thiès am seen la mujjee bëri nga mujjee bëri Gris Bordeaux. est-ce que nekkul loolu tax mu ne daa échoué bag bi. waaw échoué na foofu mais tamit ñàkkul dara quoi xale la lépp nga si kanam. jàpp nga ne ñoom ñaar Sa Thiès jël naa ko mu ne Zarko du ko daan dégg nañ Zarko mu ne da koy lijjanti ci ay secondes yu daal. non Zarko moom Sa Thiès a ko mën wax dëgg yàlla Sa Thiès a ko mën. li tax nga ne Sa Thiès a ko mën. non bañ bëree moo ko mënoon daan ko boobaa tey li ma gis nii Zarko di ko bëree man gisuma ne mën na see daan Sa Thiès. mais est-ce que ba woon ak bii am na différence. non man li ma la wax Sa Thiès dama ko xam bu baax bu fawul rek daa bëri caaxaan nag mais bu fawul rek combat bu jël te bii combat àddunaam la ndax bu ko Sa Thiès daanee moom bu ko tey bu jëloon Zarko ba xool ba Zarko daan ko dañ dem Casamance dagal ko fa tool bu mag mu bay xam na loolu quoi te combat bu mës a bëgg nag ñàkk ko wax dëgg yàlla waaw. mais Zarko le fait que mu ne Eumeu Sène lay bëre loolu na koy dégg. waaw nag loolu moo gën ci moom parce que tamit xam na ne Sa Thiès daan Eumeu Sène a gën a yomb daan Sa Thiès si moom. daan Eumeu Sène a gën a yomb daan. si Zarko waaw ñaari morom lañ ko wax dañoo bokk génération te Sa Thiès instant dafa daan du bëgg daan waat te Eumeu Sène au moins mën naa naxanteeg moom ba daan ko bokkul quoi bokkul. nga ne mën naa. naxanteeg moom ba daan ko. 19-20 coow li bari na ngeen am ci combat Thiatou Daouda Fall Moussa Ndoye coow loolu combat boobu bari na ay polémique nan nga koy déggee ak combat bu noo gisee. daara laaj dégg comme daa des le juin la. balaa boobu nañu defaat émission incha allah ñu wax si instant yii nañu wax si le 16 bu le 16 jàll jàpp mais 19-20 laa la wax. mais waa Albourakh ndax say frère waaw Albourakh lu neex la Albourakh moom ñooy làmb comme neex ñooy làmb comme naqay ñooy kuñ tëgg ñooy làmb kuñ tëggul ñooy làmb wax dëgg yàlla loolu moom yàllaa ko dogal Albourakh mooy làmb kum neex mooy làmb kum naqari mooy làmb kum tëgg mooy làmb kum tëggul mooy làmb Albourakh ñoo téye làmb wax dëgg yàlla loolu moom du dañ may tëgg ak tëgguñ ma mais loolu mooy làmb ñoom ñooy làmb wax dëgg yàlla franchement. mais sa doomu ndey sa Thiatou Daouda Fall jël Moussa Ndoye. da koy ñaan yàlla may ko si ndam lu sedd guy incha allah te am nañ si yaakaar nag Moussa Ndoye li mu yaakaar amul de. waaw xale bi xale la de waaye màgg na de waaw. li mu yaakaar amul. non amul. non. dégg nga li mu yaakaar amul. non damaa xam ne li mu yaakaar amul ay wax laay bañ ko wax mais ñu ñaan ñëpp jàmm di sant ñëpp di gërëm nañ ñi may jàppale yëpp nañ ñëw jàppale na si combat bi fan ma jëmanoo maa dugg si ay wax damaa ne si combat te lu may wax kañ maa ngi woo ñëpp kañ waaw nañ jaay ndigal ma cooy sooy ak ceeb bi seeb yëpp ci Sénégal la loolu sama yoon nekku ci maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo Père Diaw su ma bëree ba la 17 su ngeen ñëwee ma wasul leer nañ waaye léegi fii ba le 16 suba nag yàlla naa dee du ma ko def